mbokku jullit ci mbokku taalibe yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu leen ko digee woon tey la bés bu njëkk ci safar gi seen émission bu mag bii di Mbégum Murit lépp loo xamante ni day jëm ci màggal gi ñu ànd ceeg yéen di ko dalee ci benn ba fukki fan ak juróom-ñett bés bu jot ñu indi leen ay jukki yu am solo ci Serigne Touba mën na nekk jaar-jaaru sëñ bi mën na nekk ay xar mbaaxu sëñ bi mën na nekk itam mbindu Serigne bi di leen ñaan ngeen abonné ci suñu chaîne Natal TV te di aimer te di commentaire ndax am na solo lool. seen thème mu tey nag mooy Serigne Touba ak sunna saa bu émission bi jeexee da ngeen am question du jour képp ku ko trouvé da nga koy def ci commentaire yi mën nga am xéewal yu bëree yu jëm ci màggal gi mën na doon paasu màggal mën na doon ay laxasaa yu am solo ñu ànd seeg jàmbaari Serigne Touba muy Serigne Kosso Mbacké mu indil ñu waxtaan bu am solo ci jaar-jaaru Serigne Touba émission bi nag tey thème ku ko déglu da nga si jëlee njëriñ yu am solo ñu àndandoo seetaan élément bi te ñëw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله القدوس في غيب الهاهوت المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت المعبود في عالم الملكوت والجبروت والناسوت والصلاة والسلام على من انبثقت فيه المراتب الخمس وعلى من آمن به من إنس وجن إلى يوم الدين خاصة شيخنا وسيلتنا إلى الله خادم رسول أحمد بن محمد بن حبيب الله mbokk yi ñi jàkkaarloo ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax fu waaye mën a nekk di jàkkaarloo ak ñun di leen ziyaare bu baax a baax ci ndorteel weeru safar yi di leen ci màggal di sant yàlla it ci tawféex yi weeru safar yi weeru safar nag ku ko wax Cheikh Ahmadou Bamba weeru safar ku ko wax tukkib Cheikh Ahmadou Bamba weeru safar ku ko wax màggaluk Cheikh Ahmadou Bamba ci biir waajtaay woowu nag ñu jàkkaarloo ak seen télévision Natal TV war a waxtaanee ak yéen benn tomb muy Serigne Touba ak sunna xam naa lu ñuy tënk rek lay doon ndax diggante Serigne Touba ak sunna ku ko wax dañuy wax diggante Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante la boo xam ne diggante bu amul fu mu tàmbalee la diggante la itam boo xam ne diggante bu amul fu mu yem la waaye gannaaw dañ cee tànn benn tomb tuddee ko Serigne Touba ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy nekk tomb boo xam ne tomb bu itteel àdduna la sax ci ji jamono rawatina jamono bi nga xamee ne référence ak royukaay nit ñi ñu bare bàyyeetuñ ci xel ñan lañ ci war a bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomu nag alquran daf ñoo waxoon ne wa lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira képp koo xam ne yaakaar nga ne di nga daje ak yàlla képp koo xam ne yaakaar nga ne itam yawmal xiyaam mi ngi ñëw na nga xam ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sa royukaay yow mi xalaat loolu kon bu fekkee ne dañoo sukkandiku ci alxuraan dañuy gis ne topp njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci ndigalu yàlla waaye dañuy gis ne topp ko itam sunna la ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax li alxuraan wax ne walakum fi rasulillahi uswatun xasana seen royukaay bu rafet bi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ngeen bëggee seen doxin rafet seen dundin rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royukaay et ci loolu ñu tànn Cheikh Ahmadou Bamba ak sunna masalan Cheikh Ahmadou Bamba ak sunna man nag dama koy tënk rek ci tënk bu gàtt bu ñu seetloo Cheikh Ahmadou Bamba ginnaaw jóge way juróom wu góor Serigne Mamour Anta Sali ci àdduna digganteem ak bi mu sañcee Mbàkke Bawol ab diir lañ ci teg mu commencé topp jëm si ci sañc Touba ak Darou Salaam ginnaaw Darou Salaam la sañc Touba waaye pour ñu xam engagement Serigne Touba ci sunna da ngay daal di dégg bayit woo xam ne la mu ca wax boo ko dégloo rek xam ne engagement bu rëy la amoon ci sunna ndax dane wa sunnatahu insa rabbi ubayyinu sunnaam bu soobee yàlla danaa ko muri ba mu ne fàng kon dafa mel ne boobu topp sunna réeroon na ba nit ñi daanaka li ëpp ci ñoom doon nañ topp lu leen neex mu mel ni sunna dafa réer ba tax mu ne wa sunnatahu insa rabbi ubayyinu sunnaam dinaa ko muriwaat dinaa ko leeral
am ci bayit woo xam ne dafa ne diine judul lislaam yàlla reconnaître ko waaye diine lislaam moomu nag lañ war a yeesal. lislaam moom mu war a yeesal nag bu ñu ko xoolee la ca gën a rëy gën caa leer ginnaaw bu farata jàllee mooy topp sunna maanaam njàngaleem yonent sallallahu alayhi wasallam ak doxalinam. loolu tax mu wax ay bayit yu baree bari wax ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda ilaahi wa bihi nujaddidu yemu ci ba pare wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu yéeneel naa yonant bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallama loo xam ne dina yeesal sunnaam su leer soosu. kon engagement bi mooy yéenee yeesal diine ak yéenee yeesal sunna maanaam yéenee beesalaat diine ba ñi ko fàtte woon fàttaliku ko yéenee beesal sunna ba ñi ko wàccoon dellu si waat ci. lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu yéene na ma yeesalal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne yéeneel naa ko lu ko yeesalal sunnaam. lil Mustafa nawaytu yéeneel naa Muhammad maa yujaddidu loo xam ne dina yeesal sunnatahul gharra loo xam ne dana yeesal sunnaam. kon sëñ bi non seulement jëfe sunna waaye dafa jàppoon ne ni mu ñëwee ngir yeesal diine ni la war a ñëwee ngir yeesalaat sunna. diine moom kenn du ko yeesale texte yooyu sos sunna it kenn du ko yeesale texte yooyu sos mooy pratiquer nga koy yeesale. loolu tax sëñ bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy fexe ba alquran mu tegaat ko ci yoon wa ko yonent sallallahu alayhi wasallam indee woon ak lam ci jublu woon jubluwaay yi ci nit ñi amoon yëpp te mu wuute ak ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam bëggee mu fexe ba nit ñi jóg ci jubluwaay yooyu mu delloo leen ci jubluwaay bi nga xam ne moo tax yàlla wàcce alquran. mooy li mu ne woon diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda ilaahi wa bihi nujaddidu lislaam mu ne su ko yeesal te tàmbalee woo ci alquran. lislaam mu ne su ko yeesal te tàmbalee woo ci tawxid. looloo taxoon mu ne ad'u ila ilaahi bi tawxidi wal fiqhi wa tasawufil majidi damay woote jëme ci yàlla ci tawxid maanaam kennal yàlla ak jëfandikoo xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf. bu ñu xoolee bi mu génnee Mbàkke Bawol sañ ci Daaru Salaam dañuy dem direct rek ci Touba. Touba bi mu koy sanc ak xasaayit gi nga xam ne xasida googu moom la sancee Touba dafa répété ci biir xasida gi baatu sunna lu baree bari muy Matlabul Fawzayni ba ci sanc Touba sax jëmmi sanc bi ci boppam bi ci sëñ bi waxee li tax mu def ko da ngay gis intention ci sunna ak li mu yéene ci sunna. dafa ne maqsadul xasidati ad-du'a wa shukru al-jalibatu insha allahu taala li zaydi wa nasri. ginnaaw dane objectifu xasida ak Matlabul Fawzayni objectif maanaam li ma ci jublu hëdëf bi moo di ñaan ak sant yàlla mi nga xam ne day ñot di ndimbalu suñ borom ak ndollentul suñ borom. mu daat cee teg ne wahiya moom xasida googu maqulatun fi maskani xaa'iliha tuuba xarasaha allahu taala min kulli makruhin wa maxuufin bi jaahi man haajara alxaa'ilu ilayha li ixyaai sunnatihi. dane ginnaaw bi objectifu xasida gi nekkee sant yàlla ak ñaan ko xasida gi boroom xasida gi muy man Ahmadou Bamba maa ngi ko waxe ci sama dëkkuwaay bi tudd Touba yàlla na yàlla aaral ma Touba ci lépp lu loo xam ne makruh la wa maxuufin ak lépp lu ñuy ragal bi jaahi man haajaral xaa'ilu ilayha ci darajay ki nga xam ne ki gàddaay ñëw ci dëkk bii di Touba ñëw na fi ngir lan li ihyaa sunnatihi ngir dundal sunnaam. nga xam ne nee na li ko tax a gàddaay ñëw Touba nee na loolu mooy dundal sunna si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer mu ne kon bi jaahi man ci darajay ki nga xam ne haajaral xaa'ilu maanaam ki wax xasida googu xam nga dañ ne maqulatun lu ñu wax la fan lañ ko waxee mu ne fii maskani xaa'iliha ñi ngi ko waxee ci dëkkuwaayu ki ko wax moom xasida googu. mu ne xasida googu nag yàlla na mu ne Touba moomu nag nga xam ne fa la ko waxee yàlla na ko yàlla aar ci lépp loo xam ne lu baaxul la ak lépp lu ñu ragal ci daraja yi ki nga xam ne ki gàddaay ki wax xasida gi gàddaay na jëm Touba ngir dundal sunnaam li ihyaa sunnatihi xam nga loolu lu leer la.
kon loolu la mu waxoon ne lil Moustapha na waytumaa yu jëdd li sunnatahul garra engagement ba mu waxoon ne yéene na ma yeesalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfal ko lu loo xam dana yeesalaat sunnaam kon bi départ bi amee automatiquement bi muy sañc Touba nen objectif fu sañc Touba bi mooy gàddaay ngir dundali sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam haajara al xaa'ilu ilayha li ihyaai sunnatihi. ko waxee woon yaakaar naa ni lii fi jot a jàll nii kenn ku ne si yéen jëri na si njëriñ di sant bu baax Serigne Kosso Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. comme ni ngeen ko waxee woon nag chaque fin émission di ngeen am question suñu question tay bi moo di Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké ba muy gën a si àddina fan la fekkoon Serigne Touba benn Touba ñaar bi Kajoor ñetteel bi wala Jolof yéenay xool. ku ci am réponse bi rek na nga ko def ci commentaire bi di leen jaajëfalaat bu baax di leen fàttali ngeen abonné ci suñu chaîne Natal TV Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàggul lool te ànd ak wér jërëjëfati Serigne Touba jaral ak Mame Cheikh Ibrahima Fall waaw góore murid في كل